bu ñu noppee dem ca Tivaouane fekki fa équipe bu rajo Futurs Médias ci xibaar yi ñeel gàmmu gi. Fama Dione. Amady Ndiaye Kader Lo ñoo ni ci technique bi gannaaw ba ñu leen nuyoo dañuy dem ca Tivaouane Youssouf Bodian salaamaaleykum. Fama Dione maa ngi lay fay di nuyu ñëpp di leen dalal jàmm fii ci quartier Diallo bu Tivaouane. bu ci kanam yi tuuti di nga dikk ak ñun ci xibaar yi ñeel gàmmu gi waaye balay loolu lan moo ci gën a fës. ñetti fan moo des kon laata ñuy gàmmu fii ci Tivaouane ñu doxantu dem xool naka la njaboot yi kon di waajalee dalal gan yi ay gan yoo xamante ni nañ leen dalal bu baax donte sax jamono dafa métti rawatina ak njëg yu cher yi di ngeen ci dégg sax kii di secrétaire général bu ministère de l'industrie et du commerce dégg tamit directeur ANAGER wax li jëm ci wàllum kaaraange gi ci yoon bi nañ doxantu tamit ci grande mosquée bu Tivaouane jumaa ji nga xamante ni kon dañ ko defaraat mu yànji lool ba taalibe yu bëri ñëw fii kon ngir doxantu foofule ngir nemmeeku jumaa ji. jërëjëf Youssouf Bodian kon daañu doon fekk ci foofee ca Tivaouane bu ñuy jeexal xibaar yi des sa Tivaouane foofee nga xamante ni ñu ngi fay xaar jamono ji président de la république Bassirou Diomaye Faye Mamadou Diagne maa ngi lay nuyu. Fama Dione maa ngi lay fay. kenn nga ci suñu reporter yenn ca Tivaouane ndax président yegg si na. waaw Fama président yegsi na bi midi tegale 21 minutes la daal di dugg ci kër xalif général des Tidianes ànd ak délégation bu takku moom nag bi mu ñëwee jël na kàddu ci kanamu xalif bi ndax mi ngi wax ne xalif ci kanamu xalif bi ne li nga xam ne moo jëm ci tànn ki war a jiite affaire religieuse fii ci biir Sénégal mi nga xam leen waxtaan ak imam yi ak ulama yi ba pare ak yenn kilifa diine ba ci fan yi ñu jëm dana fësal tur ki nga xam ni moom la tabb ngir dénk li nga xam ni mooy affaire religieuse fii ci biir Sénégal yamul foofu ndax mi ngi sàkku aussi mi ngi xam leen ni moom li ko tax a jóg mooy daal di aar lépp loo xam ni mooy gëm-gëmu nit ñi gëm-gëmu waa Sénégal moo xam ku nekk ci tarixa ba nga bokk te loolu dana ci xar tànk tuba yom ba daal di koy amal bokk na aussi ci discours am mi ngi xam leen ni li nga xam ne mooy grande mosquée bu Tivaouane bi forage ba nga xam ne mu nga ci biir du ko jël jox ko commune bi ndax boobaa charge yi ak facture bi day cher lool te commune bi ko mën a daal di jël en charge loolee tax ba muy xam ne ni dana ko jël daal di koy teg ci loxo xalifa général des Tidianes mu daal di koy gérer te loolee mi ngi koy jaare ci responsabilité sociétale d'entreprise bu waa SONES ngir ñoom ñu mën a jël li nga xam ne mooy facture forage bi nga xam ne mooy nekk ci grande mosquée bu Tivaouane ci li mu daanee nag mooy mi ngi sàkku ci ki nga xam ne mooy xalif bi mu daal di wax ak ndaw ñi ndax mi ngi xam leen ni Sénégal li fi am jamono ji ñu ci nekk na loo xam ni jaaduwul mi ngi xam ne sax bi daal la ko mën tuddee moom tax ba muy sàkku si ki nga xam mooy xalif mu daal di wax ak ndaw ñi ndax dafa jàpp ndaw ñoo li ñuy def nii xaru la waaye du dem wuti loo xam ne moo gën li ñu fi bàyyi loolu tax ba muy sàkku si xalif mu daal di wax ak ndaw ñi comme moom bu waxee ndaw ñi daal ñu ko diglu ba ndaw ñi mën na bàyyi jël gaal yi nga xam ni ñu ngi si dugg di dem fee nga xam ne mooy bitim réew fi ñuy waxee yow ni femme kii nga xam ne mooy Serigne Maodo Sy Dabakh mooy wax fi mu nekk ni ndax moom la xalif général bi daal di jox ndigal gi ngir mu daal di dalal ki nga xam mooy jiitum réew mi waaye tamit daal di waxtaan ak moom Fama Dione. jërëjëf Mamadou Diagne kenn ci envoyé spécial bu rajo Futurs Médias foofee ca Tivaouane fa la ñuy des nag benn ayu bés ginnaaw jàmmaarloo yu métti yi amoon diggante ñi nga xamante ni ñoo di li ñuy dawal moto Jakarta ak way tekk der yi te ñu xawoon a yàq sax mairie ba Jakartamaan yi nag nee ñu municipalité bi dafa bëgg ñu fay lu jege juróomi junni ak ñaari téeméer ci xaalis boo xamante ne ñu taxi lay doon ñoom nag ne ñu duñu ko def ñoo lànk ndaare reportage envoyé spécial rajo Futurs Médias ci Tivaouane Oumar Mbow. dañoo daal di fay course bi ngir xam ana nan lay jakartamaan yi di dawale seeni moto ci biir dëkk bi di Tivaouane. naka yi tey. ci bu ñu yégee moto bi nag dawalkat bi daal di serré kaskam bu baax loxo yi ci guidon bi tànk yi ci accélérateur yi ñu daal di dem. da nga may déposé rek indiwaat. ci yoon bi yëpp nag ñoo ngi xool nu muy doxalee ndaxte nag seet nañ ne bu baax a baax da doon daw ngir rek xool fan la policiers yi taxawee mu teggi leen. bu fi muy monté da ngay jaar ci mbedd fii. moomee nag yóbbuñu ci seeni benn garage fii nag jakartaamaan yi yëpp daanaka bëggoon wax ci suñu micro wax ñu itam dund bu métti bi ñuy dund bés bi jot ci kaw tali bi. am na ñu fi jàpp quoi ba d'ailleurs sax defeere nañ leen ñu ngi Thiès. tay bi 26 000 moo ko waraloon de. c'est que dañoo def 10 000 ren nag ñu ñëw def 26 000 26 000 yooyu
ñuy def nag moo ñu jaaxal. moo tax gars yi génn def marche. waa maire li ñu teg ak yooyu ay 26000 ak yooyu pour ñu di ko dagg ay kii tëgee ak yooyu dafa métti na quoi. léegi négociation yi fu mu mujjee ak yéen. fu mu mujj pour ñu fay ko rek maire moom nee na dañ koy fay far force. ñoom ñëpp daal di joxoñ baaraamu tuuma mairie bi ndaxte nag benn ay bés dong ci ginnaaw ay jàmmaarloo yu métti ñoo fi amoon diggante kon dawalkatu moto yi ak agent mairie yi ak policiers yi ñu daal di si jàpp ñu bëri. non affaire coow li moom du coow lu dara xam nga accident la bu ñëw xam nga gars yi def nañ loo xam ne nii kenn rafetlu waaw dafa ñaaw. yile dawalkatu moto Jakarta nag ne rëccu nañ bu baax li fi jot a xew ñu ne nag nangu nañ ne ñoom war nañu mën a participer bu baax a baax ci keesu mairie bi waaye ca wet ga am na ay clients yu bëri yi nga xamante ni dañuy kaas ndax dañoo jàpp ne moto yi dawalkat yi duñ leen toppatoo. fii la. sa frein bi baaxul de. non lii moo jeex daan yi deex ngay daw grand yow tamit. non dama ko jënd ba pare mécanicien bi ko la monté say séw. jërëjëf Oumar Mbow beneen coow am bi yoon fële ca marché Asta Diankha nekk ca Medina Baye xalif général si dëkk bu sell boobee nga xam moo yor commission ad hoc bi nag nee na ñi nga xam te ne association ànd suqali marché Medina Baye li ñu wax mbir yi demeewul noonu ndax tarif yi ñu wax ne moom la ñu joxe cantine ya commission bi nga xamante ni mooy commission rapporteur commission ba nga xam moom la ñu sampoon ñoo taxaw daal di ne nii la ñuy sampee conditions yi nii lay doon ñu déglu ci Cheikh Tidiane Seck kon mooy rapporteur commission boobu la ci micro Fatou Mbow. dama ne leen marché bi depuis le 12 juin 2012 nga xam ne mooy première visite le premier promoteur italien ba bésu tay bi PV yëpp maa ngi ko amee. kon li ci des dañuy wax lu ñu wax bu ñuy wax dañuy wax pour la forme dañuy wax lii mooy problème bi donc nag ñooñu ñu di attirer seen attention bu fekkee dañoo pare pour semer confusion ci marché bi. pour installer fi doute pour indi ay perturbation ñoom ak képp ku leen ko bëgg a sant danañ ñu fekk ci seen kanam duñ leen ko may tey duñ leen ko may ëllëg surtout ay xale yoo xam ne amuñ benn droit ci marché bi mais amoo fi place guddi amoo fi place bëccëg xëy présenté wu ñu jox la place ci fukki at ak juróom-ñeent xawma condition yi ñu la ko mën di joxe mais ba pare ki fi amoon place ñu ne ko yow ci juróomi at ngay fay mais wax nañ loolu ñun bu ñu koy bàyyi commission bi ko seetaanee mais commission bi amatu sa raison d'être il faut qu'on pose des problèmes loolu rek mooy seen problème dégg naa nag yegg nañ ci niveau boo xam ne bay menacé mais yooyu dana jeex marché bi danañ ko remettre sur des autorités danañ ko remettre ci autorité boo xam ne loolu bu ëllëgee seen xel dootu ko daj parce que lu ëpp tuuru parce que sëriñ bi daf nañ def tout képp ku fi amoon place nañ fexe ba mu jot place am bu ronkoñ ji kenn toq kon amuñ droit seetaan loolu au lieu de 9 millions ñi amoon terrasse au lieu de 7 millions 1 million 961 129 la ñuy fay ñi doon fay terrain ñu la ñu amoon 2 millions 800 mille lañ leen wax ne moom ngeen di fay ñi amoon zinc ñu ne leen 2 millions 600 mille la ñuy fay ñi amoon tël 2 millions 500 mille waaye nag loolu bu ñu koy def dañu war a reconnaître effort yi nga xam ne nit ñaa ngi koy def. coowal suuf fii ci Bambilor foofee nag Descos nee na ba mooy dina daaneel kër yu bëri yàq fondation ci quartier bii di Diacksao coowal suuf bi nag kon mi ngi am diggante askan wa fa ak homme d'affaires ñoom nga xam ñu di njaboot gi nag di sàkku ndimbal ci président de la république mbaa sax njiitu jëwriñ gi Amadou Ouleye Sow moo yor seen kàddu wax ci micro Abdou Diouf Diagne. maire Ndiagne Diop ñëw fii gis góor gi ñu ne léegi dañuy yaatal dëkk yi xale yi am fu ñu dëkk ñu dal di ko def ñu d'accord pour ñu def ko lotissement léegi nag maire bi dal di dem jëli ji benn promoteur bi ñuy wax Pape Sow tey moo nekk maire Sangalkam Pape Sow moomu ñëw ñu def protocole ak góor gi bi ñu defee seen protocole ñu dem defari seen i kayit ñëw ñu defaat seen délibération boo xamante ne délibération habitant la ñu dal di commencé di tabax ba bërki démb ba presque at bii daal lañu commencé di gis fii ay nit ñuy ñëw ñu ne dañ fi am suuf dañ fi am baay bërki démb nag ñu ñëw rek andi fi gendarmerie Descos bu Rufisque léegi Descos bi mu ñëwee même kër yi nga xamante ne ñoom fondement yi ñu fekkoon fii ak kër yi ñu dëkk nit ñaa ngi toog seen biir kër di seetaan télé ñu bind dafa arrêt Descos fi mu nekk nii lu mot fukki nit yoo xamante ne kenn ku ci nekk yaa ngi gàddu sa kayit jëm Diacksao nga ne da nga fa am ñii 5 hectares ñii 10 hectares ñii 20 hectares ñu ne léegi ñoo moom dëkk bi ñun tak ñu ngi ñaan wëllu léegi Diacksao lu mot téeméeri at ñun amatuñu fenn fu ñu jëm fii rek lañu fi sunuy maam sunuy pap ba ñun ñu ñëw tey ay nit ñëw ñu ne dañ ñuy yëkkati fii xanaa dañ ñuy rey wala teg ñu kaso. benn waxtu tegal fukki simili ak benn président de la république war a waxtaan ak sénégalais yi tey ji ci ngoon bu 20h jotee kon nag ñoom nee ñu li ñuy xaar mu yëkkati ko ci kaddu moo ci li ci gën a fës mooy wàllu mbëkk mi
accident yeeg yeneen ñu déglu seeni xalaat ci micro Xarisal. lépp lu mu wax nag xam naa ne li war a développer Sénégal rek ci la war a wax te nag ñu ngi ko ciy xaar bu baax ba pare di ko xaar tamit mu wax ci immigration clandestin bi xale yi di dem seen yoon di dee ci àll bi 12 ans yee fi weesu nañ ko actuel régime bii na wax maa ngi koy xaar foofu quoi yeneen développement yi nag dina ñëw ndax dëkk bi dafa yàqu woon dañ koo caxatee woon def ko nu leen neex looloo tax defar bi day xaw a métti mais ñu ngi koy xaar mu wax ci immigration clandestin. dëkk bi daal yaa ma gën a gis nga ni mu demee dëgër na si côté yëpp front social bi économique bi ainsi de suite fépp dëgër comprendre économiquement le pays est bloqué là war na ci wax bu passé ci loolu aussi par rapport ak li nga xamante ni mi ngi dem ak Assemblée nationale des trucs comme ça là aussi war na illustrer Sénégalais ñu xool ndax am le PD c'est-à-dire ñu xool ba xam le premier ministre day def déclaration de politique générale oui ou pas parce que y a tellement de ping-pong doo comprendre yooyu daal li ñu ñor la parce que politique moom mooy tirer dëkk bi di ko jëmee foo xamante ni mooy tirer dëkk bi kooku war na ci wax benn bu jógee ci loolu nag taxaw ci dëkk bi ak lu mënti am rek en tout cas askan bi mu ngi toog di déglu su loolu weesoo aussi ndaw ñi ñu ngi dee si géej gi loolu tamit ñu jàppale si ndaw yu baax a baax liggéey daal si sa réew moo gën waa jéegaani ji feneen waaw loolu daal ñu ngi koy ñaan ak sécurité bi fan yi parce que tamit gis nañ ne nit ñi ñu ngi dee metti na trop y a l'insécurité routière donc accident yi bëri na loolu aussi ñu ngi siy ñaan état bi mu jël si matuwaayam bu baax a baax waaw loolu daal leen koy xaaree daal. démb ca Mbour président de la république sàkku ci askan wi ñuy yoole képp ku ñu gis ngay tukki ci anam bu jaarul yoon tey ci suba nekk RFM samp laaj wi jox koy boroomi xam-xam ndax xalaat boobee lu baax la ngir mën a dakkal dem bi ci anam bu jaarul yoon dossier Nafissatou Sila. fexe ba boole képp kuy yóbbuwaate ci gaal yi bokk ci poñ yi nga xamante ne président Bassirou Diomaye Faye daal dina ko yëkkati ca Mbour mu doon pexe boo xamante ne dana tax lépp luy tukki ci gaal daal di lajj ba noonu ñu daal di fiy jëlee émigration clandestine Boubacar Seye bu Horizon Sans Frontières di rafetlu kàddu yooyee waaye jàpp ne loolu rek doyu la. ça risque de ne pas être efficace te loolu dafay nekk le jeu de l'Europe parce que Europe dafa échouer dans la gestion Europe nanguwul remettre en cause maintenant si on veut faire orienter le débat sur des passeurs man damay jàpp ni c'est un débat qui risque de ne pas être efficace parce que tey xeex bi mooy nañu fexe ba passeurs yooyu dootuñu amati client suñu taxawee ci seen gaal sax duñu gis kenn ku ci dugg ni da ngay dem Espagne le plus faible moom gëmatul ne fii mën na fi dund donc sur le plan psychologique ils sont affectés sur le plan sociologique sur le plan psychosociologique. ngir moom faw ñu daal di daqal li mu dippee économie criminelle bi gën di am doole ngir waa Otra-Africa même su fekkente ne dañuy boole Souleymane Ali Diallo seen président gëmul ni dinañ ko matale sëkk. ñooy liggéey dajale xaalis dem jox ko benn passeur ak benn mafia mës ngeen gis benn passeur bu xale yi dénoncé xale yi c'est très rare ñuy dénoncé passeurs yi et loolu pour mu am il faut que ñu fexe xëyu ndaw yi nekk ci réew mi xale yi di ci gis seen bopp à travers une répartition équitable alalu réew mi waxtaan ak xale yi parce que ñun dañ koy waxaat ko c'est évident dëkk bi kenn mënu ko tabax te doomu réew mi ndaw réew mi bokk ci mais pour ndaw réew mi bokk ci liy tabax réew mi. ngir ñoom ñaar naka fa ñu teg ay politique yu am solo ngir daal di fiy jëlee li ñu dippee économie criminelle bi gën di am doole. mbir mi dafa laajte waxtaan bu ubbeeku ñu boole ci ñëpp problème bi am na solution wax nañ ko waxat ko am na solution nañu njëkkee xool sunu tali yi xale yi di jugee dëkku taax yi di ñëw ci dëkku kaw nañu fexe xool nan lañu di téye dëkku ko di ci dëkku taax yi xale yi ñu ngi nii ci tali bi. des investissements intégrés je crois que loolu il faut que l'aide soit intégrée alors buñ ko defee rek saafara dina mën a am donc il faut que ñu toog xool pour aider les esprits les plus faibles pour ñu xam ni kat ñoom seen place fii la ci dëkk bi sur la sécurité humaine fexe ba nit ki régler njàqare yi nekk sur les contraintes économiques dafa war a liggéey c'est la sécurité alimentaire dafa war a faju su feebaree le défi tey moo joxaat nit ñi espoir. acteurs yi nga xamante ne ñoo nekk nag ci lutte contre l'immigration irrégulière acteurs yi nga xamante ne nag ñoo nekk ci xeex li di immigration irrégulière daal di tënku ci ab xalaat ni foog ñu daal di xoolaat doxalin yi waaye nguur gi tamit privilégié li di waxtaan ba noone jaarale ko ci ay yoon yu bees tàkk waaye tamit ci waxtaan boobee amal ay assises nationales yoo xamante ne ku ci nekk dina ci sóob xolam ak xelam. pour man RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi. RFM rajo bi jaamu seen soxla. ñu wéy ci xibaar yi yokkuteeg njëgu carotte bi ci marché bi baykat ya nekk ca boori zone des Niayes daal di ne li waral yokkute google moo di la ñuy jëlee bitim réew du ko fi indi moo tax nag kon daal di mel ni ab concurrence ba waral nag ñoom nag ñu ne li ñu bëgg moo di ñu xoolaat mbir yi ndax kilo carotte jamono ji ñu ngi koy jaay téeméer ak ñeent fukki dërëm ci boor yooyu lay
reportage Cheikh Anta Diop. da ngay xool ba fa sa bët yam daane ko tool bi carotte rekk lañ fi bay ñu ngi koy bay ci lu toll ci 340 hectares ñu ngi fii ci Ndukumaan nekk ci commune Touba Toul fii de carotte ji mi ngi na fi xus bari lool jamono ji jàmbat ne carotte dafa cher Ndakaar Abdou Niane moom mooy responsable production bi. tey am nañ un potentiel de 3000 à 4000 tonnes de carottes 3000 à 4000 tonnes yi ñu mën dugal ci marché bi parce que chaque jour dañuy récolter plus de 120 tonnes chaque jour dañuy jël plus de 500 femmes ñu ñëw di liggéey ci fii nii. bon li ma ñu dégg mooy carotte buy jaar 2000 3000 francs le kilo à Dakar instant bi ñun li ñu produire daal doy na. yéen ñaata ngeen koy jaayee kilo bi Borchamp. bon kilo bi ñu ngi koy di jaayee à 600 francs le kilogramme. ñu ne à Borchamp loolu daal lu ñu bëggoon autorités yi dégg ko. ñu gis na nag carotte ji ñuy bay fii baykat yi nee nañu dafa am ay commerçant yu mag yoo xamante ni dañ leen a bëgg a néewal doole ngir jëlee carotte bitim réew indi ko fii ci réew mi. bon loolu ñu bëgg importer ñoom ñoo koy def parce que je pense que balaa ngaa laax jaay laax lekk bu ñu nekkee am nañ ay acteurs yoo nga xamante ni ñii ngi nii durant cette période nga xam ne c'est une période critique on parvient à sortir une carotte qui n'a rien à reprocher la carotte importée du Maroc gisuñu lu jaar tey ñuy importer carotte bitim réew. loolee tax nag ci sàkku nag nguur gi rawatina ministre bi yor wàllu mbay mi ak ministre commerce ñu jóg taxaw ci. notre ministre de l'agriculture Mabouba Diagne monsieur le ministre du commerce que vraiment ñu jàpp ci. jamono yi nag lii ñu gis fii carotte ni mu meññee ci dëkk bi nee nañ nguur gi nag war naa jëli pexe dooleel baykat yi nga xamante ñu ngi ci réew mi li ñuy béy askan mi jëriñoo ñu mën ko a dundee te duñu jéggaani ji. RFM Thiès Cheikh Anta Diop. jërëjëf Cheikh Anta wàllum mbay mi la ñuy waxtaanee ba tey bii yoon nag wàllum soble si. ndaxte li ñu gis moo di soble si dafa bëri li nga xamante ni ñoo di ay baykat nag daal di ne li ko waral moo di soble si nga xamante ni dañu koy jëlee bitim réew muy ñëw fii ne ñu nag jamono ji kon li ñuy bay gisuñ ci seen bopp reportage Nafissatou Ndiaye. soble jamono ji jafe na lool ngir ñu tekk gët ci marché bi rawatina ca Potou di diwaan boo xam ne dañ ko fay bayee lii nag président bu société coopérative des producteurs agricoles de la zone des Niayes di Socopa di ko dëggal Ibrahima Ka di ñu xamal li waral ñu lajjlee. vraiment soble bi moom instant bi am nañ ci jafe-jafe moom fi mu ne nii quantité amatul fii Pod jeex na te li ko jeexal nekkul écoulement bu baax waaye perte la dañ cee perte lu métti lu bëri dafa nëb mujj yàqu parce que boobu état bi dafa dugal beneen soble boo xamante ne si mooy soble importé bi mu ñëw concurrencer suñ soble bi loolu moo tax nga gis baykat bu fi ñëw téefi seen soble ba mujj soble bi yàqu seen loxo ba noonu ba gas suul. Ousseynou Diop moom baykat la toolam mi ngi féetee ci diwaanu Taaré ci commune bu Léona moom waaye si jàpp ne bi la situation moo war a tax ndaw ñi di jël gaalu locco yi. ñun ñi nooy bay soble bi kon donc dañu war a jàppale ci benn côté mooy fexe ba teel nu marché bi mais tamit ñu encouragé nu toujours pas yow da ngay découragé soo tëddee doo nelaw lu ñuy def ba booy du ñu dem mënuñu dugg ci banque yi lépp xaalis bu bëri ñëw investir ci tool yi liggéey ba ñorol bëgg ko jaay ko tëla li yàqu sa loxo bor ñu di la topp ay bor état bi jàppale wunnu toppatoo wunnu lijjanti wunnu bu ñu waxee ñun ñu jéem a xas naan seen soble bi dafa bëri ndox dafa bëri nangam ak nangam bi ñoom ñooy kan pendant soble du bëri ndox soble bu ñuy roose ndox du bëri ndox. bu ñu desee ba tey ci zone des Niayes bi situation ñu ngi koy fekk itam ci Lompoul Abdou Diagne dëkk ca diwaan ba moom it baykat la moom nag li muy sàkku ci nguur gi rek mooy bu nit ñi bayatee ba ñoral na leen may jàmm ñu jaay suñu jaayee ba jeexal wa ilaa mu ubbi frontières yi ñu génnee soble bi di ko jaay ci bitim réew bu yàlla defee jàmm bu mu jeexee ba ñu bayaat soon saa ba pare bu ñu war a toll ci ñoral mu ñëw waxtaan ak baykat ñu may leen ba nga xam ne jaay nañ ba jeexal ñu door a andi importe bi mooy yóbbante ci état waa ARM nañ leen fi jëlee andiwaat ñeneen ñoo xam ne ñooy mën a jàppale baykat yi ñi bay mbayum dër ci zone des Niayes jamono ji ci njàqare gu mag lañu ne tax sax ñuy sàkku ngir nguuru Sénégal fexe nu mu amalee ay waxtaan ci seen biir ba ñu mën a saafara seeni jafe-jafe ngir rek mën a sauver secteur mbay mi Nafissatou Ndiaye Louga rajo Futur Média. RFM bitim réew. xibaari bitim réew dañ koy tàmbalee ca Mali foofee nag yoon sàkku na ñu bàyyi fukk ak benn cadre politique yi nga xam te nañ leen tegoon loxo weeru juin gi ñu génn ñoom nag ñu bokk ci organisation bi tudd déclaration du 31 mars ñoom nag dañ doon aaye ay jamono lépp loo xamante ni dajale jëm ci activité politique ca Mali waaye nag dañoo lànkoon loole ba tax ñu tegoon leen loxo soo de ci am. ñoom ñoo ne nag lañ leen di toppee bokk na ci rek bañ a sàmmook li nga xamante ni moom la ñu tëraloon ne dañoo nekkoon ci ab réunion ci benn kër ci jamono ji nga xamante ni nag activité politique yi yëpp yu association boobule dañ koo tere woon ci noonee nag juge d'instruction bu tribunal commune 5 bu Bamako nag niki altine la daal di signé ordonnance boobee ngir ñu daal di leen di bàyyi ndëgandiko waaye nag ñoom seen i ay avocat niki àllarba lañ koy daal di yëkk ci noonee sax lañ ko daal di xamal fukk ak benn ancien ministre naka noonu dirigeant parti bi nga xamante ni tegoon nañ leen loxo depuis ñetti at ci noonee nag bu ñu sukkandikoo ci kenn ci seen i ay avocat ànd nañ ci mbëgte waaye
waaye dañuy dal ci loolee tamit ñu jàpp ni rek ni parquet bi mën na defaat appel ñetti fan gannaaw notification bi ngir lu soxal supérieur am di procureur général bu cour d'appel bu Bamako bu ñu weesoo délai boobee nag parquet bi tànk waxut ñoom fukk ak benn di ancien ministre ak dirigeant parti yooyee dañuy daal di des ci kaso bi waaye nag bu fekkee ab appel dugg na boo moyu tamit mën na ñëw tere ñu daal leen di bàyyi ndëgandiko ba keroog ñuy sëggaat ci seen cas fi mu nekk nii nag avocat yi ñoom jàpp nañ ni ba tey lu baax la ndaxte dina doon lu leen arrangé waaye nag ci beneen wet ga ñoom bëggaguñoo yëy yàbbi ci mbir mile. jërëjëf Soda Thiam dañuy dem ca Tchad ab ONG Suisse ni nañuy dakkal xoxatal gi ñuy xoxatal doomu aadama yi organisation mondiale bi nga xamante ni moo xeex loolu le te mu nekk ca mbootaay xeet yi nag defoon ab mission évaluation ca N'Djamena di capitalu Tchad nee na nag li mu gis moo di ni bëri na loo xamante ne dañ ko xoxatal ay doomu aadama ba tax nag mu dànqaafu ñu dem ci Afrique du Sud gouvernement unitaire national nekk nag di menacer stabilité pays ginnaaw ab ñàkk déggoo boo xamante ni am na ko Afrique du Sud nag kon muy gis ay jafe-jafe ci biir gouvernement ba fa ab loi jëm ci wàllum njàng mi te ñu voté ko atum 2024 te parlement bi daal di kaa voté te président Cyril Ramaphosa daal di kaa war a signé ci àjjuma ji mooy indi coow li alliance démocratique centre droit ak njiitam di ministre agriculture ñoom nag waxaat nañu démb ci àllarba ji ni ànduñu ak texte boobule te it nee nañu texte bi sax bu ñu ko bàyyiwul mën na indi jafe-jafe ci gouvernement bu Afrique du Sud benn waxtu kon tegal na ñaar fukki simili ak ñett ñu wéy ci xibaar yi. RFM Sport. tàggat yaram Malal Diagne Junior Malal maa ngi lay nuyu. maa ngi la fay. basket Sénégal mi ngi xool place demi-finale afro basket. faw mu dóor Égypte bi champion d'Afrique bi ci catégorie U18 yi ci góor yi ngir mën a dem ci demi-finale yooya loolu la jongante. tey lañu ko jàpp bu ñu totalee fanweeri simili lees kon war a duggee ci kooku la jongante ba génn ci ak ndam Libaas Laay coach AS Ville Dakar ca góor ña tontu na ci. damay féliciter rek équipe bi d'abord staff technique bi mais aussi tamit xale yi aussi tamit daal parce que vraiment ñaari match yi ñu mujjee joué wane nañ ci courage bu bari wane nañ ci engagement aussi tamit donc mais comme ni mu ko waxee li ma gën a neex ci match bi passé mooy vraiment rigueur défensive bi xale yi amoon c'est-à-dire su ma waxee rigueur défensive nag beaucoup plus allusion donc au respect donc de tactique de la défense je pense que ni la défense a été très bonne les gosses ont respecté les consignes donc sur la défense de zone mais boo gisee xale yi deuxième match troisième match donc da ngay gis ne équipe bi mu ngi progresser daal championnat titre su fekkee U18 la donc c'est des équipes qui se renouvellent ce sont pas les mêmes éléments donc équipe mën na ñëw édition bi am équipe bu baax jël premier édition suivante équipe bi ñëw jël ndaare donc je pense que c'est des choses qui peuvent arriver donc mun juger équipe bu Égypte donc par rapport ak le fait que ne donc kii bële championnat bi passé moo doon champion daal et xale yi ma gis ni ak motivation bi ñu àndal engagement bi ñu àndal je pense que ne suñu respecter encore davantage xam nga les consignes du coach je pense que ne ils peuvent arriver à un bon résultat daal donc parce que loolu mooy difficile des fois surtout donc sur compétition yi ci xale yi donc les faire respecter les consignes te loolu je pense que suñ ko defee rek donc xale yi nu mu leen gis ñuy basket nii engagement bi ñuy am détermination bi war nañu mën a gën a sori sax que quart de finale yi incha allah yàlla nañu yàlla jàppale dimbali ñu. beneen jongante bi day dox diggante Mali ak Nigéria loola boori 6 heures si ngoon lay doon fam ñu waxtaanee wàllum bi ci soccer gaynde yi jafe-jafe la ñu am ci Mauritanie. démb seen jongante ba dafa mujj tax suuf ndax dañoo leen ciblé ay pelante yu ni du pelanti ba noppi amutoon kaaraange ca terrain ba gaañ sax duggoon ca yëf ya mujjoon ay xët-xët loolu tax na ba Oumar Ngalla Sylla nag ni faw waa Mauritanie seet seen taxawaay laata ñuy dugg ci geneen jongante bi dox seen diggante ñaar ndaxte xam ne jongante yëpp jongante xaritoo la waaye ku jigi dox diggante Sénégal ak réew yi ko wër dafay feeñ ba ci jongante xaritoo yi Oumar Ngalla Sylla ak Soda Thiam. en tout cas jàngat bi daal mooy mën a woon nañ leen 3-1 après bon arbitre bi sax bon bii boobu moo ko maye bon après ñu wax xale yi joué leen garaawul parce que match bi interrompre nañ ko plusieurs fois léegi ay problème arbitrage après bi ñu ñëwee deuxième tiers-temps bi ñun foofu lañ amee problème parce que ñun foofu dañ fa jël comme ni xale yi waxee dañ fa jël ndox jël fa 5 bi yoo xamante ne même ba si arbitre bi jàppee sax équipe bu mel ni Sénégal foofu nga waroon taxaw ba bu la marqué yow waroon nga réagir foofu mais bon sur le plan mental boobu bi ñuy jël bii après ñoom dañ jàpp ne arbitre bi da leen di jàppale footballatuñu woon découragé
a fallu que ñu ñëw na leen saway beneen troisième ci temps bi xale yi bi leen rectifié waxa tax ñoom sur le plan mental encouragé leen si leen ñëwaat si match bi mais bon ñoom aussi dañuy def seen manine à chaque fois que bu ñu nekkee si match bi arbitre bi dañ koy yuuxoo waxa moom mu may leen benn penalty donc mënuñu comprendre ñun dañuy am ay penalty du ko siffler ñoom buñ amee ay penalty yoo xamante sax doy penalty mu koy siffler et après voilà quoi bi si amoon solo mooy contenu bi am na lu si baax am na lu si bon après dañ nekk si wàccaay donc ñu xam ne aussi nous sommes l'équipe à battre beneen bi mooy bon c'est bien vrai que ne match international la li gënoon mooy ñoom ñu service d'ordre mën a protéger nit ñi parce que am na image yoo xamante ne baaxul di ko gis si football tey on n'a pas besoin de ça donc ñoom si côté organisation ñoom ñoo war a jël service d'ordre ñoom gis nañ ñun bi leen invité Sénégal on avait pris toutes les dispositions mais bon le football est comme ça donc man mënuma wax ne match bi dina am du am en tout cas man maa ngi si disposition yi jouer que bu fekkee ne ñoom indi nañ service d'ordre bu fekkee ne sunu fédération permettre na ñu jouer que ñu doon koy jouer parce que man li ma si amal solo rek mooy natta sama xale yi jàngat leen parce que objectif bi du match amicaux yi objectif bi mooy fi ñu jëm sa Égypte. ayca ñu dem nawetaan phase nationale yi ASC Penc bu Walidane day dem ànd ak ASC Farba lay dajal. kuy gagné Fama kuy gagné diggante ASC Penc ak Walidane yaay daje ak waa Farba bu équipe bu Yëmbal Farba moom moo jëloon tournoi bu ñu organisé woon ci nawetaan yi moom Farba sax moo dóoroon Belfort ci demi-finale fii léegi nag ñaar ñi di Walidane ak waa Penc dañ doon demi-finale démb ñu daal di koy arrêté ndax lamp ya leerutoon ca stade ba léegi nag ña nga tolloon ca série de penalty dañ leen di boolewaat tey jii bu ñetti waxtu jotee ñu série de penalty ku ci am ndam fekki Farba ci final bi loolu ëllëg la Momar Thioune nag bokk na ci ñi ñu jël ñu bokk ca direction technique nawetaan bi foofa ca Diourbel njàngat na li gars yi di football ak la mu ca gis ni mu yokkute wax nañu ko. football nawetaan bi neex na lool te football populaire la ñu wax ci biir nawet bi du nooraande ñu ngi ci biir nawet waaye nag Diourbel moo aye ñu tas ko yóbbu ñenn ñi Mbàkke yóbbu ñeneen ñi Touré Mbond yóbbu ñenn ñi Bambey football bi neex na lool niveau bi baax na parce que bu ñu wax niveau rek du ñu wax ci xalaat bi dañuy wax ci jëf yi nga xam ni moom la joueur yi jëf te jëf nag du nit ki li mu mën mu wone ko ci wone bi nag am na ay équipe yu ci fees équipe bu mel ni Farba Walidane bu Thiès comment dirais-je Penc bu Louga nañu ba fi ñu toll nii boo ci boolee Belfort bu Ziguinchor ñeenti équipe yi nga xamoon ci ñi gënoon a ràññeeku lañu loolu moo tax ñeenti équipe yooyu ñoo ñëw demi-finale yëf it neex na lool joueurs yi bari nañu ci baax boo demee ba ay mbir ki laa nekk yeneen yu gën a sori sax am na ay joueurs yu fa jóge yu baax yoo xam ne ni war nañoo mën a wone ni seen place mi ngi nekk ci football bi am na ci ay xale yu baax ay xale yu xare te li ñuy def nii baax na lool te équipe yi nga xam ne ñoo dem ci demi-finale bi te ma waxoon leen léegi doon nañu équipe yoo xam ne ni jox nañu mbégte bu mag a mag. ñu jeexal ak tiis bu dal ci kaw ancien internationalu Sénégal bi ci atum 2002 di Habib Beye moom nag mu ngi nekk consultant ca Canal Horizon nekk foofa ca France di fa liggéey waajuram bu góor di Abdou Beye moom itam nekkoon ancien international ci atum 1970 doon na football ci USAC bu Pikine USAC moo jur ñaay moo jur AS Pikine tey moom nag génn na àdduna tey ci suba ca réewu France nu ni kon néewam bi daanu ko indi talaata ji di ñëw fii ci Ndakaaru ngir fas yéene ko jébal boromam ca sëg yi nekk ca Caaroy kon Habib Beye daal di nag am tiis moog waa këram ndax seen waajur bu góor di Abdou Beye moom moo génn àdduna ñu ko ñaan yàlla mu jéggal ko te xaare ko ajana di ko mastawu moom Habib Beye nekkoon joueur Marseille nekkoon itam ancien international football bu Sénégal yóbbu Sénégal fu kawe moom ak gaayam yi mu nekkoon ci équipe nationale ci atum 2002 2004. jërëjëf Malal. association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance automobile soumari.com Touba Darou Salam Caro Prestige seen lait de bébé Doudoune ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi. li ci yéenekaay yi ñoo di fekk Serigne Saliou Seck. daleen ak jàmm amul ca Mbuur fanweer ak juróom-ñeenti doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan ci suuxu ko gaalu ko looco taxit mboolem yéen kaay yi nu xëyandool ñoom ñëpp xëy di ci wax l'observateur ne démb njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye demoon na ca Mbuur ca tefes ga néew ya doon teere la dige alxatiir gaa yi tëgg gaali looco yi di ca def ay nit ñuy mbëkk di utali biti réew journal Futurs Médias bi ne kin ci jot a jàpp te mu tëggoon gaal gi mujjee suux ba fanweer ak juróom-ñeenti doomu aadama faatu ca wax na fépp fa mu jaar ba wax ni gaaluk fanweeri mètre ak juróom
juróom-ñaar la yaboon gaañ Le Témoin ne Sénégal tàbbi na ci aw tiis président Bassirou Diomaye Faye mi ko wax nee na dinañ topp ñiy jël nit ñi di leen yóbbu bitim réew di leen jaarale ci gaal yi te kun ci jàpp tamadu la ëppi buum Vox Populi ne njiitu réew mi kay fatwa dëgg la def jëmale ko ci ñi mu jàppee nit yuy tay lay bakkan président Diomaye ne dinañ leen traqué jàpp leen ba noppi tegal leen lu metti ndax ñu génn ci lii ñu nekk Direct News ne Diomaye kay fëgg na ci taabal ji Sud du Quotidien ba noppi dina traqué passeurs yi journal L'As ne yamul foofu ndax itam kun ci jàpp safara lañ la dikk lii Quotidien ne état traqué ñiy tëgg gaal yi la gis ne pexe ci mii mbir bés bi la journée ba noppi ne ndaw ñi nañu delloo ci seen xel président Diomaye ne leen bu leen yàkkamti ndax dina baax Le Soleil national ne nguur gi taxaw na temm ngir sàkk pexe ci ndaw yi dëkkee faatu ci géej gi enquête yéene kaay ne pexe mi nguur gi teg kay weesuwul traqué gaay yi tëgg yëf yi Point Actu mel ni ku naan du yomb ndax nag bari na ci ñuy jël gaali looco yi seeni mbokk ak seeni waa kër ñoo cee ànd président Diomaye ci biir yéene kaay bi ne moo ngi woo njaboot yi itam rawatina waajur yi ñu bàyyi pression bi nu dëkkee teg seen njaboot yi ndax ndar xëyul sotti Amadou Ba ci biir Point Actu ne lii xew touché na ko Walf Quotidien mbirum émigration bi daal réalité la bu tapp nguuru président Diomaye gi ba fi mu toll far na nekk xal wu tàng jër seeni loxo te xamuñu fu nu jëm ak moom président Diomaye ci tribune ne yoole rek képp ku ci yoole kuy tëgg gaal ngir yóbbu ay nit biti réew dina la neexal Bougane Gueye Dany ne acam Diomaye ak Sonko amuñu lu nu wax biñ fi toogeeg léegi li faatu ci géej gi kenn xamul nu mu toll te bi ci mujj te xewe ca Mbuur ba géej gi jot faa goxi fanweer ak juróom-ñeenti néew Bougane Gueye Dany nee na nguur gi toog nañ ñetti fan kenn déggu leen ci président ne yoole rek ci journal L'Info Bougane ne Diomaye ak Sonko ci boppam lan war a yoole ndax wane nañ seenuk tële ci mbëkk mi boole ci pataaral gu metti goo xam ne kenn xamul lan moo ko waral Vox Populi ne Bougane Gueye Dany dal na ci kaw Diomaye ak Sonko nee na yaakaari ndaw yi ci boppam ñoo tas ci ñoom boole ci mënunoo sax a artu gaal yi mbëkk yi utali biti réew Diomaye ne axakay yoole rek Les Échos ne du yomb ndax ndaw yi ci boppam ñoo bëgg a dem journal bi ne gaal gi suux ba fanweer ak juróom-ñeent faatu ca am na rescapé bu ne suba bu gisaatoon gaal day dem fa Diomaye demoon soogaa jaar foofee ca Mbuur moo di Kaolack ca Medina Baye Le Soleil national ne président Diomaye nee na xam na li kilifa diine yi di jariñ ba tax mu ne dina fal sax ab directeur affaires religieuses affaire assemblée nationale itam réew mi yépp moom la ñuy xaar L'Observateur ne député ya fa nekk te bokk ci 14e législature bi nee na noppi nañ ci bépp fànn bu njiitu réew mi tase assemblée bi du leen bett bu ilimaani jëwriñ yi di Ousmane Sonko noppee ngir def ci déclaration politique générale itam noppi nañ ngir dalal ko préparé nañ lépp ba waajal sax député yeeg ku nekk ak temps ba ngay wax Le Quotidien ne temps de fay jot na fi mu toll moom la ñëpp di déglu ba xam day tas assemblée nationale ba am déet Charles Émile Faye nekkoon fi directeur de la solde ci Libération yéenekaay ne tas ab assemblée nationale njuumte gënu koo rëy njuumte la Cheikhna Keita def am déet bés bi la journée lu ci mën di am daal ancien commissaire bi gaañu yóbbu nañ ko kaso di ko toppee fésal xibaar yu wérul li wér te wóor moo di wàjji ci L'Observateur def na musiba journal Rue 15 Angle Corniche bi ne benn dëkk bu nekk ca Tambacounda benn waay moo sotti ca teen ba fa nekk ab liquide ngir posone waa dëkk ba ñu waxaat ñun ci li dëkk bi di wax te di ko jooy te noppeegunu mu di gaalug loo ca ga suux ca Mbuur ba fanweer ak juróom-ñeenti doomu aadama faatu ca susaane fee bu garaaw moo ca am benn policier bu bokkoon ca ña doon xool néew ya moo xool ba gis ca baayam ndeke policier bi papaam dafa bokkoon ci gaa ñi doon mbëkk. association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance automobile Soumari.com Touba Darou Salam Caro Prestige seen lait de bébé Doudoune ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi. jërëjëf Serigne Saliou Seck ni jàngal li yéenekaay yi xëye tey jërë ngeen jëf mbokk yi àndoon ak ñun ne woon xibaar yi ci rajo Futurs Médias Fama Dione nekkoon ci kaddu gi Amady Ndiaye ci technique bi Awa Mbaye réalisation production Kader Log Fodé Keita dañ leen di bàyyi ak suñu ndaw ya nekk jamono ji ci Tiwaawoon la ci xibaar yi ñeel gàmm gi jërë ngeen jëf mbokk yi yéen ak jàmm. ginnaaw bu ñu leen nuyoo ñu leen di dalal jàmm kon ci numéro bu bees bi jëm ci gàmmu Tivaouane 122e édition. ñetti fan moo des kon laata ñuy màggal guddi juddu yonent bi salallaahu alayhi wa sallam askanu Tivaouane kon di waajal bu baax a baax ñi dalal gan yi Boubacar Dieng daal di doxantu ngir xool nan la ñuy waajalee rawatina li jëm ci bernde yi donte sax jamono dafa métti ak njëg yu cher yi déglu reportage am.
ñetti soxna lañu taxaw tiim robinet bi di xaar seen paanu ndox bu fees fii ci njabootug murit gi nga xam ni nag ñu ngi nekk ci quartier commercial bu Tivaouane ñu ngi waajal bu baax dalal gan yi. gan ñu ñëw dinañ la toppatoo dinañ la jox nga lekk dinañ la jox nga naan. donte nag dund gi metti na lool Aïda Mbaye li bu doon def fasul yéene wàññi ci dara. dinañ togg fii ay ñaari mbana wala ñetti mbana dinañ togg di beer na di génn ci kër gi génn ci mbedd yi ñëpp di lekk ba suur. waaw fii mooy kër Sëñ Touba. gaam gi yow li ñuy dépensé sax ëpp na 200 000 di lu bari kay ëpp na ko nag bi ak yooyu yëpp ak xar yeeg yooyu yëpp ay daanu. waaw ak derese bi lépp ngay jënd yow boo bëggee xam dara bu mag gàmm gaa nga ñëw boo ñëwee di nga xam lépp bas kaay jël sa mburu. Bass bokk na ci gan yi nga xam ni nag ñoo njëkk a ñëw fii ci kër Dina Gueye waxtu yi ñu jëm nag daanaka lu tollook fanweeri nit war nañ fee teew ngir amale fi seen ak gàmmu. lu daan jar fukki dërëm boo ko laajee 200 lañ lay wax lu daan jar téeméer boo ko laajee ñu ne la 1000 francs wala 1500 dëgg yàlla dund gi moom cher na lool nag métti na ci ñun jaboot yi. waaw ak gàmm gi am nga gan moom bu ñëwee foog nga teral ko jox ko mu lekk jox ko mu naan waaye métti na lool bu ñu amoon ndimbal nag jël. ñetti fan rek des balaa ñuy yegg ci li nga xam ne nag moo di gàmm gi Tivaouane tàmbalee bari nit. Boubacar Dieng moo ne sax kon njëg yi ci marché Tivaouane yi soo ko mëngalee ak yeneen marché yi cheru lool suñu sukkandikoo ci secrétaire général bu ministère de l'industrie et du commerce Matar Laax wax ni kon lépp lu ñu soxla kon ci marché bi am na mu doon amal kon démb tukki nemmeeku fii ci Tivaouane ñu déglu ko ci micro Cheikh Anta Diop. tey dañ fi ñëwoon ci turu ministre de l'industrie et du commerce docteur Serigne Gueye Diop ñi nga xam ne jëloon na décision ñëw personnellement xool situation marché bi ici à Tivaouane waaye nag malheureusement ci yoon bi la am benn dog-dog mu war a dem Mbour nag Sénégal yëpp xam nañ li fa xew ba tax na mu yebal ñu ñëw ci turam seet situation marché bi li ñu fi gis nag dal na xel gis nañ ne marché est bien approvisionné marché bi approvisionnement bi baax na prix yi tamit baax na parce que bu ñu jëlee ceeb diwlin suukar daanaka prix yi ñuy fixé woon sax ñu ngi koy jaay lu ko yées bu ñu jëlee ceeb prix fixé bi ñu ngi ko fixé woon 410 ñu ngi koy jaay 400 xëy ñenn yi sax xëy na lu ko yées diwlin bi naka noonu suukar bi tamit noonu li ñu fi xaw a gis comme jafe-jafe ñu ngi ko gis ci soble ak pomme de terre. pomme de terre am na li fi manqué boobu marché constaté nañ ne pomme de terre xëy na marché bi war nañ ci gën a góorgóorlu pomme de terre bi ak soble bi nag situation bi xaw na nekkul situation bu yomb soble local bi mu ngi fi li ñuy wax mooy xëy na doyul parce que dem nañ ay places yoo xam ne fekkuñu fa soble bu bari waaye aussi ñu ngi ñuy wax problème mu qualité ba tax na ñun li ñu bëgg mooy marché gàmmu gi lépp loo xam ne lu ñuy soxla la mu am ci quantité yu doy mais également ci prix yu baax ba tax na ministère bi dina jël disposition yépp régler problème mu stock yi ak permettre aussi consommateurs yi am prix produits yi nga xam ne yaakaar nañ ne ci lañ gën a gis seen bopp. taalibe yu njëkk yi ñu ngi fii ci Tivaouane mu nga daje ak ñoom ci mbedd yi rawatina fu jege lool jumaa ju mag ji du jumaa ju yaatu lool te taaru lool ñu jàpp ni sax mooy jumaa ju gën a mag ci Afrique sowu jant mu doon bërëb boo xamante ni taalibe yi yëpp fa la ñuy jëm kon ngir mën ko xool ñoo ci ak Salimata Aw moo ñu defar reportage bi. lii ça c'est magnifique. lu mu guddi guddi foo toll boo xoolee kaw asamaan di seen lumière bu verte bi nga xamante ni mu ngi jóge ci grande mosquée bu Tivaouane jekk loolu ca wet ga nag ay taalibe ak ñu ñëwoon rek di ko xool ba tëg ba kontaan lool. am mbégte rek ak contentement parce que ba ñu fi mujjee jóge moom wax dëgg yàlla egsiwul woon fii nii. macha allah jumaa ji macha allah jumaa ji moom vraiment wax dëgg yàlla suñu borom ca kaw ca kanam rek macha allah jumaa ji moom waaw jekk na rafet na macha allah. xale bu góor bi mu nga jóge ba Louga yor téléphone am li mu bëgg rek moom mooy mu jël photo ak vidéo ngir ay souvenir. sànq nag maa ngi laaj sama benn copain nii maanaam li gars yi maam vidéo yi may gis TikTok gars yi fan yëpp ñu koy dugal ni moom vidéo yi gars yi ni ngi jëlee carrément xam naa ne nii carrément c'est exact gars xam naa peut-être gars yi nga taxaw si kaw fit nii ça c'est magnifique. waaw dama bëgg am souvenir déglu ma wax sama waa ji maa ngi tey il faut mu am esthétique moom. soxna si daanaka wax sax mënu ko mu kontaan loolu Abi Ndiaye ni lii ci xolam la dugg. tey ñëw nañu burdu si ñëw nañu ziar si ñëw nañu xoolaale évolution
évolution wu chantier bi fi mu toll mais macha allah ñun moom kontaan nañ di ñaan yàlla nañ fi julli ay ati yu bëri di ñaan yàlla barkeel ko ba lépp loo xamante ni si li ci des bareetul mais lépp loo xamante ni si des na ci rek yàlla mottali ko ba ñu eggale ko incha allah rabbi. xam gisee si vidéo yeeg photo yi mais tey bi nga ko gisee nii. yii macha allah dafa gën a rafet sax dafa dàkk jumaa bi gën a rafet ci Afrique de l'Ouest la nekk plus particulièrement à Tivaouane. Fallou Galas di marchand ambulant jóge ba Touba mu ni képp kuy jullit rek war ngaa kontaan ci lu ni mel. kontaan nañ ci jumaa yi dafa rafet wallaahi yàlla xam ne lii sagu Tivaouane la waaye sagu àdduna bi yëpp la sagu bi yëpp julli la wax dëgg yàlla rafet na tawaay yoo xam ne nii ku fi ñëw rek di nga kontaan yàlla na yàlla def mu ràpp ak jàmm jullit yëpp jullee ci liñ ci julli yàlla sunu borom nangu ko dëgg kontaan nañ bu baax a baax dafa moom foo ko takk rek weesu na. taalibe yeeg ñëpp ñu ñëw Tivaouane ni li ñu gën a bëgg rek moom mooy bés ñu may leen ñu dugg ci grande mosquée bi xool li nekk ci biir ndax negam biti bi rek moo rafet ci biir xaw ma ñu nu muy mel. Salimata Aw caabi jumaaju Tivaouane dinañ ko jébbal xalif général des Tidianes samedi bi 13 septembre fexe rek ba ñu bañ a am ay accident ci yoonu gàmmu gi mooy mbébétu directeur général bu agence nationale de la sécurité routière di ANASER Atoumane Sy daal di sàkku kon ci képp kuy dawal mu daal di respecter code de la route mu ñëwoon fii kon ci ab tukki nemmeeku ci Tivaouane ñu déglu ko ci micro Cheikh Anta Diop. di sant yàlla bu baax a baax di nuyu sëriñ bi. donc am naa chance gis ko di ko ñaanal yàlla na ko yàlla may wér-gu-yaram ak gudd fan ak mboolemu njaboot El Hadji Malick Sy vraiment chance la ñu am gis ko di ko gërëm di ko sant aussi ci dalal bu mu ñu dalal donc man dama ñëw ak sama équipe ANASER ñëw fii aussi ci turu sama ministre mooy El Malick Ndiaye mooy moo yore lépp lu jëm ci infrastructure ak transport di ko nuyu bu baax di nuyu aussi di sargal le président de la République son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ku tey dañu ñëwoon ci dëkk bu tedd bi pour sàkku ñaan donc ñaan gàmmu bi nga xam ne moom la ñu jëm ci fan yi di ñaan yàlla surtout sëriñ bi ñaan yàlla du am ay accident yu bari duñ naan zéro accident donc gis ngeen fan yi accident yi bari na ci réew mi donc di ñaan yàlla rek ñi nga xam ne ñoo ngi jëfloo ak oto yi surtout chauffeurs yi ñu def ndànk ci tali bi donc amul dara luñ fi yàkkanti leen ñaan yàlla vraiment nga xam ne dañu war a ñëw ci gàmmu bi ci jàmm ñibbisi si jàmm ak salaam donc loolu laa leen di ñaax jël ay mesures de prudence ci tali bi surtout côté téléphone yi ak excès de vitesse aussi ñu def ndànk bu fekkee ne dañu sond ñu noppalu c'est des mesures yoo xamante ne bu ñu ko jëlee du ma wax ne accident du am de mais mën na ko wàññi lu bari surtout respecter code de la route bi aussi lu am solo la donc bu ñu ko respecter vraiment dina wàññi lu bëri accident yi di leen ñaanal yéen ñëpp gàmmu jàmm ak salaam nit ñi ñu dem ci jàmm ñibbisi si jàmm ak salaam. jàppaleen kon ci seen agenda bourde bi mu ngi wéy tey ci jeudi bi mooy kon juróom-ñeenteelu fan di avant dernier guddi laata kon ñu koy tëj ñu koy amal kon fépp ci Sénégal ci jàkk yi rawatina fii ci Tivaouane. fi lañ yem ci journalu gàmmu gi di jaajëfal kon équipe bi ñu gunge reporter yi nekk fii yëpp ci Tivaouane di envoyé spéciaux Radio Futur Média ci coordination rédacteur en chef di El Hadj Ndiogou Diène équipe technique bi Aliou Badara Diallo Abdoulaye Diop Abdou Thiam Matar Samb fii ci Tivaouane fële ca Ndakaaru Amady Ndiaye ak Kader Lo di leen jaajëfal ci déglu bi Youssouf Bodian la woon ci kaddu